le grand promoteur Habib Faraat salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. mais Habib Faraat tey jii sponsor moo la fi indi wala waajal sa lamb ji di ñu ko yëgal moo la fi indi. waaw sponsor moo ma fi indi diggante Reug Reug ak Gouye Gui ku xam l'écran xam ne dafa jàppale lamb ma ñëw bokk ci sponsor leader ñëw ànd ak waa TFM ci bés bi loolu moo ma fi indi tey. sa bés bi nag. waaw bés bi jàll na sant yàlla ndam am na ci ndax man su ma tëggee làmb dégguma ci wuyaa yooyu kenn gaañuwu ci accident amu ci agression amu ci loolu ndam la loolu sant yàlla la looloo tax ñu dugg ci làmb ndax dañuy ñaan yàlla bu ñu duggee ci làmb ñu am ci njort boo xamante ne njort jàmm lay doon ak salaam même buñ ci gañewul dara yàlla xam na ne dinañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax. mais ci kanam ak mu ne saison bi jeexagul de ndax yaa ngi waaj beneen. waaw maa ngi waaj beneen boo xam ne bu fi wàccee gars yi dinañ ne mais Habib mooy kan point d'interrogation waaw. làmb ji dama ko bugg a téye ñu ci ñamal tuuti. dama bugg a téye làmb ji sama loxo déggoo ma de làmb ji laa bugg a téye sama loxo ku mën da def dañu ne ku mën na def Habib ñaata journée la defagum ñaari journée laa defagum ñaari journée yooyu yëpp direct laa ko def ban promoteur moo ñemee defati direct ci jamono yi doy na waar. ma dugg ko ci yooyu nga xam ne perpétué yi. ma ne à suivre Habib du musa def pay-per-view man yàgg naa ko ŋàññ nee naa leen lamb na sponsor yi ñëw jàppale promoteurs yi ñu wane lamb ji en direct àdduna bi yëpp seetaan ko ndax pay-per-view waxuma ne baaxul mais am na ñoo xam ne amuñu moyen pour jënd li nga xamante ne mooy ticket te des fois nit jënd connexion du seetaan lamb ji man foofu laay waxee kon donc maa ngi woo promoteurs yi ñu dellu siwaat ginnaaw tuuti ñu xam ne lamb ñun ñoo ko mën a defar ñu waxtaan ak sponsor yi ñu yombalal leen yëf yi ñu wax sponsor yi li nga xamante ne moo mën a am ndax tey jii nga tëgg lamb indi say sponsor xamal leen ne direct laa koy def defoo ko direct sponsor yi dañuy daw sponsor yi bëri ñu ngi daw ñàkk direct bi moo tax ñuy daw kon loolu il faut ñu xam ne pay-per-view aussi taxul sponsor dugg ci lamb ndax sponsor buy dugg ci lamb visibilité la bëgg man dama nekk sponsor ba pare nekkaat promoteur di jàppale xale yi per point d'interrogation ñu yem foofu